Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di sant suñu borom bu baax a baax doole ca lañ ko doon sant di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di jiital ci nuyoo yi ak ziyaaraat yooyu Cheikhuna Cheikh Elimane Cissé mi nga xam ne mooy kilifa barab bi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi ak mbooleem ndongo yi ñu ngi leen di ziyaar bu baax di jox ku nekk wàcc waayam comme niñ leen ko waxee woon tey ñu war a dikkaat def suñ troisième partie ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ leen fi digoon jëm ci manaaqibu Seydina al-Husayn as-Sibt ibn imam Ali ibn Abi Talib ak lenn ci xew-xew yi nga xam ne ñoo jot a xew ca Karbala ak ni nga xam ne noonu la fa shahide kon tey ci imaamul Husayn lañu war a waxtaan ginnaaw bi ñu waxtaanee ci Seydina wa imaamuna Seydina Ali ibn Abi Talib ak lenn ci Seydina al-Hasan as-Sibt kon tey ñu war a waxtaanee Seydina imam al-Husayn Seydina Husayn bu ñu ko doon taarif dañuy wax ni sët Yonent bi la alayhi salaatu wassalaam di doom ci imam aliyin ak sayyidatuna fatimatu zahra al-batul ñaar ñooñu ñooy ay waajuram mu ngi ganee jamono ca Medina ginnaaw ba magam Xasan ganee jamono mu tombeek atum ñeenteel mi ci gàddaay gi ci weeru Sa'ban Seydina Husayn mii nag ak Seydina Xasan ñu bëri léeg-léeg dañuy yaakaar ne ay seex lañ waaye duñu ay seex donte ni liñ magante taxu koo bëri Seydina Husayn Seydina Xasan moo ko mag mooy magam Seydina Husayn topp ci ginnaaw ba mu ganee jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nodd na ci noppam wi daal di koy fóon ndeysaan daal di koy ñaanal ba noppi mu tuddee ko Husayn ci bisum juróom-ñaareel bi ndax magam moo tudd Xasan moom ñu tuddee ko Husayn ñaari tur yëpp di firi yiw sagam kee mooy yiw mu mag mi kii nekk yiw mu ndaw waaye lu jiitu loolu ba Husayn ganee jamono Seydina aliyin muy imam aliyin ibn Abi Talib utaloon na ko beneen tur bu bokkut ak tur wi nga xam ne moom la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee nan la ko imam aliyin tuddee imam aliyin mu ngi ko tuddee woon alxarbu muy xare ba Yonent bi ñëwee laaj leen ban tur la imam aliyin jox Husayn ñu ne ko tuddee na ko xarb imam aliyin Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ne déet tuddee ko Husaynam maanaam mooy Husayn kon loolu indi turu Husayn comme que mag ji moo nekkoon Xasan daan nañ ko dàkkantale Abu Abdullah muy baayu Abdullah nag doomam la woon daan nañ ko tamit woowee ay sant yu bëri moom imam Husayn daan nañ ko woowee ar-Rashid daan nañ ko woowee at-Tayyib az-Zakiyu al-Wafiyu as-Sayyid al-Mubarak daan nañ ko woowee tamit at-Tabi'u li mardatillah daan nañ ko woowee as-Sibt te Sibt bi mooy lu gën a siiw maanaam mooy sët bi lu tax ñu daan ko woowee sët bi az-Zaki yu tamit bokk na ci dàkkantal yi gën a siiw yiñ ko doon woowee waaye lu tax ñu doon ko wax Sibt mooy Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo doon wax Husaynu sibtun min al asbaat maanaam Husaynu benn sët la ci sama sët yi imam Husayn mi am na ay ahadis yu rot ci ay ngeneelam bokk na ci xadis bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi wax ni Husayn ak Xasan innahuma sayyida shababi ahlil janna ñoom ñooy sangu mbooleem waxambaane mbooleem xale yi nga xam ne ñoo nekk ci ajana wala mbooleem xale yi nga xam ne ñoo fàtte nekk ndaw suñu borom gërëm leen ñooy ñeet imam Hasan ak Husayn ñooy seeni sang comme ni seen yaay nekkee sayyidatu nisaa'il alamin wala nga ne sayyidatu nisaa'i ahlil janna ñaar yépp hadis rot na ci Husayn mi nag
yenent bi wax na ci moom Xusayn shiftun min al asbat hadis bi daanaka téere yu bëri indi nañ ko lu ci mel ni Tirmisi indi na ko ci kitaabu manaqib ci buntu fanweer bi Ibnu Maaja tamit indi na ko ci muqaddimaam ci buntu fukk ak benn Ahmad ibn Hanbal indi na ko. Xusayn moo gënoon nduru yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu melo boo xoolee li imam aliyin ak sayyidatuna Fatima jur yëpp Xusayn moo gënoon nduru yenent bi ci melo ni nga xam ne noonu la ko yàlla bindee woon daanaka ndeysaan ba mu demee ba commencé jëm mag bu soloon ay yërem ni ko yenent bi daan solaa boo ko xoolee ni ko yenent bi doon solee boo ko xoolee rek yenent bi alayhi salaatu wasalaam ngay gis tellement que nu mu nduroo woon ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam. bokkoon na ci ñi ko doon woy ku ñuy wax Yaxya ibnul Hakam ak ñeneen ñoo xam ne ma ne sullim seen tir jaaro yi nga xam ne moom la doon takk ci loxom li nga xam ne moom lañ xaatimoon maanaam moom lañ bindoon ci jaaro yi mooy li kulli ajalin kitaab maanaam app loo gis rek am na app am na foo xam ne fa lay yem. Xusayn mu ngi bokkaloon ak jamono ku ñuy wax Yazid ibnu Muawiya ak Ubaydullah ibnu Ziyad ak ñeneen Abdullah ibnu Zubayr ak Abdullah ibnu Omar nga xam ne ñoo ñëpp ay doomu saxaaba lañ comme moom lu mu nekkee doomu imam aliyin alayhi salaam. bokk na ci ay ngëneelam moom imam Xusayn yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ci benn hadis boo xam ne ku ñuy wax Ya'la al-Amiri moom moo ko solo mu ne dégg na yenent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni Xusayn minni wa ana min Xusayn allahumma ahibba man ahabba Xusaynan Xusayn sibtun min al asbat hadis bi ibnu Hibban moo ko solo ak ibnu Saad ak Abu Ya'la yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Xusayn de ci man la bawoo comme ni mu ko waxee woon ndeysaan ci way juram imam aliyin minni wa ana min aliyin wala Xusayn mu ngi ci man nit maa ngi ci Xusayn comme ni mu ko waxee woon ci way juram bi mu ne yàlla na nga bëgg képp koo xam ne bëgg nga Xusayn sët la ci sët yi lii yëpp di wane ay ngëneel yu kawe yi nga xam ne imam Xusayn amoon na ko ci yenent bi lii yenent bi ñaanal na ko imam Xusayn ne yàlla na nga bëgg képp koo xam ne bëgg na ki nga xam ne mooy imam Xusayn. yenent bi waxaat na ci beneen hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Jaabir ibn Abdullah mu ne képp koo xam ne xool nitu ajjana dina la bégloo xoolal Xusayn mi man sarrahu an yandura ila rajulin min ahlil janna aw beneen alfaaz boo xam ne beneen lafz bi dafa ne ila sayyidi sawabil ahlil janna fal yanzur ila Xusayn ibn aliyin mu ne képp koo xam ne xool nitu ajjana dina la bégloo na nga xool Xusayn wala ku bëgg a gis nitu ajjana na nga xool kii nga xam ne mooy Xusayn ibn aliyin ndax kat moom sang la ci goney waa ajjana yi wala ci ndaw waa ajjana yi moo tax mu ne fal yanzur ila Xusayn ibn aliyin yenent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jël lekk ndeysaan lekk ko ci gémmiñam bu dee lekk woo xaw a dëgër la woo xam ne xale du ko mën a lekk mu yeyal ko Xusayn ba mu mokk mu defal ko ci gémmiñam yenent bi daan na fopp Xusayn di foog moom Xusayn di xëcc ay karaw si kinam Xusayn di ko fóon daanaka Xusayn jaxasoo woon na ak yenent bi jaxasoo wu jéggi dayo lool moom ak magam bi nga xam ne mooy Xasan. jëlee nañ ci ki nga xam ne moom la ñuy wax imam Jaafar as-Sadiq ibnu Muhammad mu ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam mus na nekk ci këram ci néegu néegu sayyidatuna Fatima Xusayn ak Xasan daal di ñëw yenent bi mu ngi foboon kii nga xam ne mooy Xusayn waaye ba Xasan ñëwee yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wàccee Xusayn fob kii nga xam ne mooy Xasan ba suñu yaay sayyidatuna Fatima ne ndax da ngay gënale mag bi ci rakk ji mu ne ko déedéet waaye sayyidina Jibril moo ne naa wàccee Xusayn te ma fopp ki nga xam ne mooy Xasan. ki nga xam ne moom la ñuy wax Zayd ibn Abi Ziyad nee na jëlee nañ ci suñu yaay Aïsa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na génnee su suñu néegu yaa Aïsa mu romb néegu sayyidatuna Fatima mu dégg Xusayn di jooy mu daal di ne kan mooy mu daal di ne sayyidatuna Fatima xanaa xamoo leen ni jooy Xusayn yi daf may lor na ngeen fexe ba Xusayn bum di jooy. lii ki ñuy wax Zayd ibn Abi Ziyad nettali na ko kon nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam musul bëgg dara loo xam ne dina metti ki nga xam ne mooy Xusayn ibn aliyin
bokk na ba tey ci ngeneelu imam Husayn mooy li nga xam ne Barra ibnu Azib moom la solo radiyallahu anhu mu ne raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaamilul Husayn ibnu Ali radiyallahu anhuma ala atiqihi wa huwa yaqulu allahumma inni uhibbuhu fa ahibba. Barra ibnu Azib mu ne gis naa yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ngi fob kii nga xam ne mooy Husayn ibnu Ali mu ngi ko fob ci ay mbaggam waaye maa ngi dégg yonent bi alayhi salatu wasalaam muy wax ni yàlla man mii de ku bëgg Husayn la yàlla na maa ngi lay ñaan di sàkku ci yow nga bëggale ma ko maanaam nga bëgg ko yow suñ borom subhanahu wa taala. jëlee nañ ci ibnu Omar Abdullah ibnu Omar di borom xam-xam di doomu Omar nekkoon ca Medina radiyallahu anhuma mu ne benn bés benn waaye dafa ñëw di ko laaj ci wàllu dammul bauda maanaam waa ji di ko laaj ndax deretu yoo moom am na lu ci nekk ak yi ñu demee. Abdullah ibn Omar daal di ne mimman anta waa ji daal di ne ana min ahlil Iraq. Abdullah ibn Omar ne yow moom yaay kan ba ngay laaj deretu yow lu ci nekk ak yi ñu demee waa ji ne ko man de ci waa Iraq laa bokk. Abdullah ibn Omar daal di yéemu ne unzuru ila hadha yasalni an dammil ba'uda wa qad qatalu ibna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sami'tu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul huma rayhanataya min ad-dunya. waa ji Seydina Omar ne Abdullah ibn Omar ne ko yow yaay kan mu ne ko man de ci waa Iraq laa bokk. Abdullah ibn Omar ne xool leen waa ji di ma laaj ci deretu yoo te ñoom ñu ngi rey kii nga xam ne mooy sëtu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne bokk na ci lu doon gën a bégal yonent bi bokkoon na ci ki nga xam ne moom la yonent bi gënoon fonk gënoon ko bëgg ci àdduna. mun nga ne Husayn naflaayal yonent bi la woon alayhi salaatu wassalaam yéen ngeen rey imaam Husayn tuur deretam amul loolu leen laaj lu dul deretu yoo lan moo ci nekk te ngeen tuur deretu setu ngeen di mbindeef. mu daal di yéemu ci waa ji laaj bu doyadi boobu mu ko doon laaj. bokk na ci ay ngëneelu imam Husayn ba tey ki nga xam ne mooy Baghawi mu ngi solo ci sanad boo xam ne mu ngi bàyyee ko ci ummu salama ummul mu'minin radiyallahu anha. ummu salama nee na keroog ba Husayn gane jamono Fatima ak Husayn mi nga xam ne mooy doomam sama néeg lañ nekkoon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di fob Husayn di ko fóon di ko raay di feeñal cofeel gi nga xam ne moom la am ci moom. nee na lu yàggul dara rek ñu jékki-jékki gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jooy ci noonu ñu daal di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan ngay jooy yaa rasulullah lu waral jooy yi nga xam ne yaa ngi tiim sa sët bi di ko xool rek di jooy. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen Jibril moo ma dikkal léegi laaj ma ndax bëgg naa sama sët bi ma ne ko waaw bëgg naa ko mbëggeel wu foor lool wu kawe lool sax Jibril ne ma inna ummatuka sa taktuluhu wa in shi'ta la arayannaka turbatal ardi allati yuqtalu biha. mu ne Seydina Jibril moo ñëw léegi xamal ma ni sa sët bii de ak ni nga ko bëggee lool sa xeet wi dinañ ko rey te soo bëggee sax ma wan la suuf si nga xam ne moom lañ koy reyee. beneen riwaaye nee na ñu won ko turbatan min turbatil xumra ñu won ko suuf soo xam ne suuf su xonk la suuf si mu ngi tudd Karbala. yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon dib ba muy dund xamoon na ni imam Husayn dinañ ko rey te aw xeet ci xeetam wi aw nit ci xeetam wi ñoo koy rey ci Karbala foofu ca Iraq. moo tax nettali nañ ci ki nga xam ne mooy al-Hafiz di Abdul Aziz al-Janabizi ci benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Maalimul Itratu Tahira mu ciy nettali ne mu ne ku ñuy wax Asbar ibnu Nubata moo àndoon ak Seydina Ali ibn Abi Talib ci benn tukki. nee na ba ñu demee ba romb Karbala imam Ali daal di taxaw daal di wax haahuna munaahu rikaabihim wa mawdi'u rihaalihim wa muhraqu dimaa'ihim fi'atun min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuqtaluuna fi haadhihi al-ursa tabki alayhim as-samaa wal ard. Asbagh ibnu Nubaata tamit nee na dañoo àndoon ak imam Ali ci benn tukki ba ñëwee ba ci Karbala imam Ali daal di taxaw ndeysaan xool suuf si daal di ne fii la seen fas yi di yuuxoo fii mooy barab bi nga xam ne fii la ñuy wàcc waaye it fii mooy barab bi nga xam ne fii la ñuy tuuree seeni deret ab kuréel ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii lañ leen di rey te ab kuréel ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo leen di rey ba nga xam ne asamaan ak suuf dina leen jooy su boobaa
kon lii yëpp di tegtale ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak imam Ali ñëpp xamoon nañ ni Husayn ku ñuy rey la waaye ab xeet ci xeet bi ab mbooloo ci xeet mi ñoo koy rey waaye ñu ngi koy reyee ci fi nga xam ne mooy Karbala te loolu ñuy nettali ni yëpp jiitu woon na jëf ji di xew allahu akbar kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak imam Ali teel nañ xam ne imam Husayn ak ñam àndal ndeysaan ca Karbala lañ leen di boomee foofu lañ leen di faate kon mbokk yi daanaka manaqib yi nga xam ne aju na ci imam Husayn bëri na lool buñ ko naree topp wallahi al azim suba ci waxtu wi fii la ñuy fekkaat kon nag nañu gàttanlu ci loolu rek te xam ne lu dul doy moom loo ci am mu doy ñu daal di dugg ci Husayn ak demam ca Karbala ak nim saxiite ak lu waral dem bi ak la fa jot a xew mbokk yi démb wax naa leen ni Muawiyat ibn Abi Sufyan ba mu faatoo wala lu jiitu muy faatu dafa bindoon ay ndénkaane jox ko doomam ji nga xam ne mooy Yazid mu jëlit xilaafa gi ak nguur gi teg ko ci loxam ngir bu génnee jamono mu doxal ko mu nekk lu yéeme loo xam ne bokk na ci ñi ko njëkk a def mooy jël xilaafa jox ko sa loxo teg ko sa loxo doom arba'u xulafa ar-rashidin yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ñëpp kenn defu ko ci dañ doon bàyyi mbir mi nekk loo xam ne shura baynal muslimin lay nekk lu ñuy diisoo waxtaanee ko ci diggante jullit ñi waaye kenn du ko jël jox ko sa doom hatta imam aliyin nekkul moo jël xilaafa gi jox ko Hasan waaye waa Iraq ak lu ëpp ci jullit ñi ñoo ñëwoon ne Hasan yow la ñuy jaayantel waaye du lu imam aliyin jël xilaafa gi teg ko ci loxo Hasan Yazid nag ba mu jëlee xilaafa gi ci la yebal ki nga xam ne moom la ñuy wax Walid ibnu Utba ca Medina mu ne ko li ma bëgg mooy nga dem ci Husayn ak Abdullah ibnu Zubayr ni jaayante ak yow ci man maanaam nga jël seen jaayante nuñ koy waxee nga nangu seen njëbbal ñu nangu jaayante ak man ndax man maay ki nga xam ne maa fi toogal jullit ñi maay amirul mu'minin ba Walid ibnu Utba ñëwee ci Abdullah ibnu Zubayr ak imam Husayn ñu wax ak moom waaye Walid ibnu Utba mu ngi fa àgg guddi ba mu waxee ak Husayn ak Abdullah ibnu Zubayr ñu ne ñun ak ñu mel ni ñun rawatina taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci diina ji duñu jaayante ci ak yellu ci ak nëbb léegi da ngay bàyyi ba suba ñu xool bu ñuy jaayante ñu wax la buñ dul jaayante ñu wax la ci noonu Walid ibnu Utba daal di wane ginnaaw te imam Husayn ak Abdullah ibnu Zubayr dégg nañ li nga xam ne moom la Yazid ak waajuram doon def te lu bëree bari ca lam doon doxal ànduñu ci ñu xam ne mbir mi kat buñ toogee fii den jàppante ak kii nga xam ne mooy Yazid te it nag pare wuñ te fas yéene wuñu jaayante ak moom ci la ñu daal di génn Medina ci guddi gi daal di dem fi nga xam ne mooy Makka loolu nag mu ngi am ci bésub ci guddik dimanche ci weeru rajab ñu daal di ñëw ca Makka nekk fa Sha'ban ak Ramadan ak Sawwal ak Zulqa'da bañ fa nekkee ñeenti weer yi ci noonu am ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Kuufa nga xam ne foofu la imam Ali nekkoon ba foofu la ñàkkee bakkanam am ñu fa nekk doon jaayante ak imam Ali bañ gisatul imam Ali ñi jaayante ak Hasan ba Hasan joxe xilaafa gi Muawiya am ñoo xam ne dañoo rafdu loolu maanaam dañoo opposé wu nanguñu loolu Muawiya it ba mu jëlee xilaafa gi tegaat ko ci loxom Yazid ñu gën a opposé wu waat ñooñu nag tàmbali di yónnee ci ki nga xam ne mooy Husayn ngir mu ñëw ñu jaayante ak moom lañ gis ni moo gën a yeyoo mbir mi moo war a mun a méngoo li nga xam ne mooy mbirum jullit ñi ginnaaw ba waa Kuufa yëgee ni Husayn ak Abdullah ibnu Omar ak ibnu Zubayr nanguwuñu jaayante ak ki nga xam ne mooy Yazid ñoom waa Kuufa ñu daal di daje ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon siyaatu aliyin maanaam ay partisan ay farandoo imam aliyin ñu daal di daje ci këru ku ñuy wax Suleymaan ibnu Sard ca Kuufa ñu daal di waxtaan ci mbirum Husayn daal di yónnee ci moom ay lettre di ko xamal ni ñu ngi lay yëgal ni yow ñu ngi bindoon ci lettre bi bismillahi arrahmani arrahim lil Husayn ibn aliyin amir almuminin min shi'atihi wa shi'ati abihi radiyallahu anhuma amma ba'd fa inna an-nas muntaziruka la ra'ya lahum fi ghayrika فالعجل العجل يا ابن رسول الله لعل الله أن يجمعنا بك على الحق ويؤيد الإسلام بك بعد أن أجزل السلام وأتمه عليك ورحمة الله وبركاته lii lañ bind ci lettre bi ca kër ki ñuy wax Suleymaan ibnu Sard ca Kuufa
ginnaaw bismillahi rahmani rahim ñu ne lii de Husayn amirul mu'minin ki nga xam ne mooy Husayn di njiitu jullit ñi moom moo ko moom mu bàyyee ko ci ay farandooram ak ay farandoor way juróom wu góor di imam aliyin ginnaaw loolu ñu ngi lay xamal ni nit ñëpp ñu ngi lay nëgandiku amuñu benn gis-gis ci keneen ku dul yow na nga xam ne nag mbir mi jàmp na lool yow doomu yonente bi alayhi salaatu wassalaam ndax kat yow lañ bëgg a jaayantel amaan na buñ jaayanteeg yow suñu borom subhanahu wa taala dina dajale mbirum jullit ñi dajale umma bi yëpp ci dëgg te it nag dina ci dooleel islam dëgëral ci l'islam lii daanaka benn lettre la ci lettre yi waaye ñoom it bañ bindee lettre bi ba imam Husayn jot ci imam Husayn ne nangul na leen dégg na it lu ñu wax waaye taxutoon mu génn Makka dem Irak ñu toogaat ab diir ñu bindaat ko beneen lettre encore di ko fàttaliwaat li nga xam ne moom lañ ko waxoon imam Husayn jotaat ci lettre bi liir ko xamal leen ne dégg na ko waaye taxut ba tey mu jël décision pour génn Makka dem Irak ba ci ñetteelu lettre ba nag ci lañ ko xamal ni na nga yëg ni umma bi ñu ngi ci fitna ñu ngi ci xëccoo ak réeraange gu metti te boobu ba tey yow sëtu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi lay wax ni ñëwal nga xettali sa xeetu maam ci jafe-jafe ak gàllankoor ak fitna gi nga xam ne ci lañ nekk na nga yëg ni nag boo ñëwut ñu ko yonente bi waxe woon sallallahu alayhi wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi borom xam-xam nga am nga cër ci diine na nga yëg ni nag boo ñëwul bu yawmal qiyaama dinañ ne lépp lu ñu daloon am nga ci responsabilité bu rëy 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 ndax mënoon nga ñu gindi mënoon nga ñu teg ci siratal mustaqim waaye nangu woo ko imam Husayn nag bañ ko bindee loolu mbir mi dis ci moom lool mu ne léegi nag pexe amut foog ma dem ca Irak dimbali jullit ñi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi may woo te daanaka àgg nañ ci dayog woote bay wax ni dima kalaame suñ borom subhanahu wa taala kon nag pexe amatut dem rek moo fi sër loolu moo sabab imam Husayn daa di nekk di waajal ngir dem fi nga xam ne mooy Irak fekk ji fa ñi nga xam ne ñooy ay partisan wu papam ak ñi nga xam ne woo nañ ko ngir jaayante ak moom def ko amiral mu'minin ngir mu génnee leen ci guuta ak jafe-jafe gi nga xam ne ci lañ nekk ci noonu imam Husayn nekk di waajal waaye li jiitu muy dem def leen yónnee ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil di doomu baay tëxam ndax Aqil ak imam aliyin ñoo bokk benn wayjur muy Abi Talib ci noonu ba Muslim demee ba àgg Kuufa daanaka dafa dugg ci dëkk bi rek lu ëpp ci waa Kuufa daw ñëw ci moom jaayante ak moom jaayante wu doy waar lool ndax gis nañ ni mbokkum Husayn la ba noppi it ndawab Husayn la imam Husayn moo ko fi yónni kon dafa mel ni daal benn parti ci imam Husayn daal dinay ñëw foofu ca Kuufa ci bés boobu nag ak ca ëllëg sa daanaka luy tolloog fanweeri junni jaayante nañ ak ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil di mbokkum imam Husayn di ki nga xam ne moom la imam Husayn yebal foofu lii nag ki nga xam ne moo nekkaloon Yazid ibn Abi Sufyan ca Irak ba mu gisee mbir mi muy Nu'man ibnu Bashir mbir mi jaaxal ko lool mu gis nit ñi niñ fa wane ginnaaw ak nuñ jubloo Muslim mi nga xam ne mooy ibnu Aqil te Husayn ñëwagul moo xam ne lii fu mu jëm narut baax seen ndombal tànk dina tekkeeku seen nguur dina daanu bu imam Husayn ñëwee segam yi ab ndawam rek moo ñëw mbir mi demee nii ci noonu mu daal di gaawantu yónnee ci ki nga xam ne mooy Yazid ibnu Muawiya yónnee ci moom lettre ngir mu xelal ko wax ko nan la war a def ndax fi mu ne nii kat Muslim ibnu Aqil mu ngi koy bëgg a ëpp doole ci dëkk bi ci noonu nag Muawiya moom it daal di yebal ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad wala nga ne Abdullah ibnu Ziyad mi nga xam ne doomu Abi Sufyan la woon waaye nag Abi Sufyan mu ngi ko amee woon ci ab njaaloo lu jiitu l'islam am ñu ne it nanguwul woon ni sax doomam la moo tax dañ doon wax Ubaydullah ibnu Ziyad ibnu abihi ba Ubaydullah ibnu Ziyad ibnu abihi daal di ñëwee foofu nga xam ne mooy Kuufa ba mu yegg see rek dafa kaala woo xam ne kenn xamul ni kii Ubaydullah ibnu Ziyad la kenn xàmmeewu ko ba ñu bëree bëri sax dañoo yaakaaroon ni Husayn la daanaka mu commencé dugg si dëkk bi rek nit ñi commencé koo gatandu nit ñi di naan dalal ak jàmm yow setu yenente bi dalal ak jàmm yow amirul mu'minin Husayn ibn Abi Talib moom nag ku muusoon la te mu doon politique ba mu déggee nit ñi di wax loolu da leen doon tàllal loxoom rek waaye waxul ak ñoom benn baat
ndax am na ci ñoom ñoo xam ne xàmmee nañ baatu Xusayn te xam nañ bu waxee rek dañ xam ne du Xusayn, su boobaa dañ ko won ginnaaw. mu daal di jubali ci ki nga xam ne mooy Nu'man ibnu Bashir ca fam nekkoon ca këram ga, waaye mu ngi fekk Nu'man ibnu Bashir mu ngi tëju ndax ragal ni Muslim moo ànd ak ay waayam wala Xusayn moo ànd ak ay waayam ay gaayam pour ñëw ngir faagaagal ko. ba mu ñëwee mu fëgg lu yàgg Nu'man ubbiwul bunt bi, mu daal di yuuxu ci kaw ne ubbil, toskare yàlla ñeel na la yow mi nga xam ne benn njëriñ amoo ko, sàggan nga ba nit ñi gëmatuñ la toppatuñ la. ci noonu nag ñu daal di xam ne Ubaydullah ibnu Ziyad la, ñu daal di koy ubbil. bañ ko ubbilee nag ci la waxtaan ak ñoom ne léegi dama bëggoon ngeen xamal ma ñaata nit ñoo jaayante ak ki nga xam ne mooy Muslim te Xusayn yónni ko fi, te it nag ñoom ñëpp bindal leen ma seen tur boo leen xëyee. mu commencé di wër, gaa yi commencé di wër di xool ñaata nit ñoo jaayante, ku ci nekk ñu ne la na nga dagg sa jaayante gi, sinon maanaam lu ko may dinañ la faat, dinañ la faagaagal. ci noonu nag nit ñi commencé di weddi Muslim benn par benn, waa Irak commencé di wor di weddi Muslim benn par benn, ba daanaka Muslim ibnu Aqil ba mu xëyee ci ëllëg sa jour ba mu ñëwee jumaa ji dafa fees del ba nit ñi amuñu fu ñuy toog, amuñu fu ñuy taxaw. ca ginnaaw ëllëg sa ca jullik fajar ga jumaa ji fees dell, waaye jullik tisbaar ga bañ commencé di bind nit ñi ñu yëg ni kat Ubaydullah ibnu Ziyad ñëw na te am na lu mu leen dig, te it nag nee na ku xàcciwul ci jaayante gi nga jaayante woon dinañ la faat, ndax Yazid dina fa yónnee armée boo xam ne laa qibala lahum biha, amuñu fuñ ko mën a dëkkoo. ci noonu nit ñi commencé di weddi ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil. ba nit ñi weddee Muslim nag daanaka jullik tisbaar bi gisatul lu bëri, takkusaan gisatul kenn, mu daal di julli timis gisatul lu may fanweeri personne, gee noonu, waaye fanweeri personnes yi ba mu jullee gee ba noppi ba mu sëlmalee ba mu gëstoo ci ginnaawam gisul lu dul ñetti nit, waaye ñetti nit ñooñu it lu jiitu muy waxtaan ak ñoom di leen waar comme ni mu ko doon defee, fekk na ñett nit ñi daw jël seeni daal dellu seeni kër, ndax dégg nañ nee nañ képp koo xam ne yaa ngi topp ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil dinañ faat Muslim te dinañ la faataale. ci noonu Muslim daal di tumuranke, xamatut sax kër njaatigéem gi nga xam ne ci lañ ko dalaloon ban yoon lay jaaraat ba ñibbi ci, ndax ña ko doon won ñëpp daal di nañ daw dugaat ci seen kër yi, ndax yëg nañ li nga xam ne moom la kàccoor bii di Ubaydullah ibnu Ziyad nar a def. ci noonu kii nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil daal di génn ci jumaa ji di wër ci mbedd yi, mu dajek kenn ku jigéen, mu ne ko yow la kan ak looy wëraale ci heure bi ñëpp dugg nañ seen kër yi. mu ne ko man la Muslim ibnu Aqil, man la fi imam Husayn yebaloon. mu ne ko yow de daf mel ni yow la Yazid ibnu Muawiyat yónnee fii ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad mu lay wër, kon nag bu yeboo nga ut foo lakkatu. ci la Muslim wax ak ndaw si nangu ko dugal ci këram mu lakkatu foofu. ba Muslim lakkatoo foofu ci guddi gi, Ubaydullah ibnu Ziyad ak ñam àndaloon ñi xëy di wër ki nga xam ne mooy Muslim. ñu wër ko di ko wër gisuñu ko, ñu ne képp koo xam ne yaa làkk Xusayn bu yeboo yaa làkk ki nga xam ne mooy Muslim bu yeboo na nga ko génnee, sinon buñ jàppee Muslim nu ñu koy reyee noonu lañ lay reyee. ndaw si nag tiit lool ci lool, doomam ji dégg ko, mu woo doom ji ne ko bul xamal kenn ne Muslim mu ngi fii ci kër gi, sinon dinañ ñu rey comme niñ ko nar a reyee. doom ji nag noppee loolu, waaye ca bëccëg ba doom ji di wax ak benn xaritam, fekk Ubaydullah ibnu Ziyad ak papay xaritu xale boobu noonu ñu ngi toog. doom ji sëgg ci noppu xaritam bi ne ko kii nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil nga xam ne moom la waa dëkk bi di wër, moom la Ubaydullah ibnu Ziyad di wër, mu ngi suñu kër lakkatu. ba xale bi waxee loolu lu yàggul dara xale bi daal di ñibbi. kii nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad ak way juru xale bi mu toogaloon ñu daal di gëzam xale bi, napp ko ba xale bi wax leen ni sama xarit bi nee na ma Muslim mi nga xam ne moom la ñuy wër mu ngi ca suñu kër lakkatu. ci noonu nag ñu daal di jël seen i ngànnaay wutali ca Muslim ibnu Aqil nekk di xeex ak moom. daanaka Muslim ibnu Aqil balaa ñu koy jàpp ba di koy yeew rey na ci ñoom lu bare ci buntu kër ndaw si, ci biir kër ndaw si ba ci buntu kër gi. ca ginnaaw ga nag lañ ko déminé daal di koy jàpp yéegal ko ci kaw benn barab bu kawe war a dagg bopp bi, waaye lu jiitu loolu ñu ne ko dañoo bëggoon nga saaga Husayn saaga imam Aliyin weddi seen diine gi, weddi leen, wax nit ñëpp nañ leen weddi. Muslim daal di taxaw ci kaw, xam na ni bu saaga Husayn dinañ ko rey, bu ko saaga wutit dinañ ko rey. mu daal di ne yéen waa Kuufa, yéen waa Iraq,
maa ngi leen di xamal ni Yazid du xalifa jullit ñi Ubaydullah ibn Ziyad Yazid du xalifa jullit ñi te gënut ci jullit ñi te nekkut ku baax Xuseyn mi nga xam ne mooy imam Ali mooy doomu imam Aliyin moom moo yeyoo mbiru jullit ñi te mooma yebal fii te moom ngeen war a topp keneen koo leen topp ku dut moom mooy ngeen digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di leen waar xupp leen mu ne te maa ngi leen di yëgal Ubaydullah ibn Ziyad mi ab kàccoor la ab surga la ab sukk la dong ci waa banu umayyata te sax nag dafa bëgg a boole boppam ci famille bi rek ndax ñoom reconnaître uñ ko ndax doomu njaaloo la xamul kan mooy baayam loolu tax sax ñu koy woowee Ubaydullah ibn Ziyad toskara ñeel na ko toskara ñeel na képp ko ànd ak moom toskara ñeel na képp ku leen di jàppale ci noonu mu wax soxlaam ba noppi ñu daal di mu ne fekk lu jiitu loolu am na lettre bu mu bindoon waaye lettre wa nag mu ngi ko bindoon ngir jox ko ki nga xam ne mooy imam Hussein ngir xamal ko ni bul ñëw nit ñi war nañ ma te boo ñëwee niñ ma waree noonu lañ lay waree waaye lettre boobu ndeysaan mu jéewut àgg ka ko yoroon moom la ñuy faat ci yoon bi ba Muslim ibn Aqil waxee lii ci noonu ñu daal di cor bopp bi mu daal di faatu boobu nag imam Hussein yëgul li xew ci noonu ñu nekk di négandiku imam Hussein moom mu ngi ca Makka di waajal ngir ñëw waaye yëgul ni ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil rey nañ ko ca Kuufa ba Hussein nekkee ca Makka di waajal ngir ñëw ki nga xam ne mooy Amr ibnul Xars ibnu Hisam al-Maxzumi daa di dégg ne Hussein mu ngi waaj a génn Makka ngir dem ca Iraq ca Kuufa mu daa di ñëw ci imam Hussein ne ko man de am na lu ma la bëggoon dénk su fekkee it bëgg nga ma wax la ko soo ko bëggatit ma noppi rek imam Hussein ne ko loolu lan la mu ne ko dégg naa ni da ngaa bëgg a génn ngir dem ca Iraq te Iraq ay nitu Yazid ñoo fa nekk ak ay gouverneur am te nitu Iraq seen pas-pas taxu koo dëgër ay warkat lañ te it nag seeni buyutul amwaal maanaam seeni banque yi nga xam ne ci la ñuy denc seen alal mu ngi fa te ay liggéeykatu Yazid rek ñoo fa nekk te jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñooy Yazid ñoom ñooy nitu Yazid yi ñoom ñoo amee alal ji te yow xam nga nit ñi wa innama naas abidu dirham wa dinar te xam nga ne nit ñi ay jaamu dërëm lañ maanaam ay jaamu xaalis lañ damay ragal nag boo demee buñ leen xañee seen alal ji rek waxuma la sax ànd ak yow waaye islam sax jaral na leen ñu weddi ko kon nag su ma sañoon doo génn fii ndax nit ñi kat ay jaamu dërëm lañ xaalis lañ bëgg te wóoluma la ci waa Iraq wóoluma ci ñu war la su ma sañoon daal nga toog fii bañ a dem ci dëkk bi nga xam ne daanaka Yazid ak ay nitam ñoo ko yilif te it nag lépp lu fay alal ñoom ñoo ko moom te boo naree ñëw di mel ni kuy xëccoog ñoom loolu donte ni taxulaa jóg aar sa diine maam ak tegaat nit ñi ci yoon moo la tax a jóg waaye ñoom duñ la bàyyi ci loolu ci noonu Hussein ne ko yal na yàlla fay la ci sa conseil gi te li nga wax it lu am solo la waaye fi mu ne nii daal jël naa décision foog ma dem Iraq ba xam ni mbir mi di mujjee ci noonu Abdullah ibn Abbas moom it radiyallahu anhuma daa di ñëw ci imam Hussein ne ko gis naa ne yaa ngi waaj yaa ngi bëgg a dem fi nga xam ne mooy Iraq man de nitu Iraq xam naa leen ndax ànd naa ak sa wayjur dund naa fa lu yàgg ay warkat lañ seen pas-pas dëgërut damay ragal nag boo fa demee ñu war la comme nu ñu waree woon sa wayjur su ma sañoon nag nga toog bañ a dem ndax it nitu Iraq yi gis nga nit ñi def imam aliyin ba xare bi mettee ba ñoom Muawiya tegee seen stratégie boobu seen politique boobu lu ëpp ci mbooloo mi nangootuñu déglu imam aliyin waaye dañoo ne nañ dem ci àtte bi te gis nga bañ demee ci àtte bi mu jéewuñ ca jëlee la leen neex kon nag yow Hussein soo ma déggalee de doo génn fii Makka di dem fenn wa illa bu mënta ñàkk da ngay demal fi nga xam ne mooy Yemen ndax sa papa am na fa ay Shia maanaam am na fa ay farandoor am na fa ay partisan imam Hussein nag nit ku dëggu la woon ku dëgër la woon yónni na muslim dem na donte ne xamagut lu xew ak muslim lam fa jëlee waaye moom daal li mu gis rek mooy dem te it nag boo seetee ba ci biir ala kulli xaalin mënta ñàkk dem ndax suñu borom dogal na mbir mi ba noppi noonu mu sant ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas gërëm ko ne ko sa xalaat rafet na waaye daal fi mu ne nii foog rek ma dem ngir xooli lan laay fekk fi nga xam ne mooy Iraq loolu mooy waxtaan wu njëkk bi nga xam ne
dox na diggante Abdullah ibn Abbas ak ki nga xam ne mooy imam Hussein ñi nga xam ne it ñoom ñoo nekkoon ca Medina bañ yégee ni imam Hussein mu ngi waaj ngir dem fi nga xam ne mooy ca Iraq ñoom it daal dinañ yónnee ay imam Hussein ay lettre di ko xamal ni ànduñu ak yow ci lii nga bëgg a def bu ñu sañoon daal nga toog. bokk na ci ñooñu ku ñuy wax Abdullah ibnu Jaafar ak ñaari doomam yi di Awn ak Muhammad ak ki ñuy wax Saïd ibnul As ak mbooloo mu baree bari ci waa Medina ñi nga xam ne ay wëllëre lañ woon ci imam Hussein ñu daal di koy xamal ni na nga toog ca Hijaz ca Makka te bul dem ca Iraq ndax wóolu wuñ leen ci yow. ci noonu Abdullah ibnu Zubayr daal di ñëw ci imam Hussein toog ak moom ab diir ne ko loo xalaat ak lan nga gis. imam Hussein ne ko man daal waxtaan naa ak sama bopp waaye daal waa Kuufa yii di ma woo mënuma leen ñàkk bañ a wuyu si ndax lu ëpp ci ñoom ñi nga xam ne ci suñuy chia lañ ñi nga xam ne suñuy wëllëre lañ nekkoon suñuy wëllëre way jur di imam aliyin ñu ngi may yónnee ay lettre kon nag foog ma dem te àgg nañ ba dima kalaameeg suñu borom subhanahu wa taala te mënuma seetaan loolu. ci noonu Abdullah ibnu Zubayr nag musuta wóolu waa Iraq mu ne imam ki nga xam ne mooy imam Hussein mu ne ko man de su ma amoon li nga am ca Kuufa ak lettre liñ ma mën a yónnee yëpp duma leen musa wóolu lu toll ni tarfatal ayni kon nag li ma lay conseil rek mooy nga toog comme li la sa mbokk yi wax nga bañ a dem ca Iraq nga toog fii ca Hijaz ndax waa Iraq ay nit lañ ñoo xam ne amuñu kóllëre te it nag yomb na leen lool te fi mu ne nii Yazid ibnu Muawiya daanaka moom moo fa yor alal ji gouverneur am a ngi foofu kon mun nga ne daanaka dëkk bi mu ngi ci loxam. ci noonu Abdullah ibn Abbas daal di ñëwaat ci ki nga xam ne mooy imam Hussein mu ne ko man daal xool xalaat naa waxtaan naa ak sama bopp waaye mënatuma tee sama bopp mënu maa muñ yow Hussein bul génn mukk na yaa ngi dem Iraq boo demee ba mënta ñàkk bëgg nga jëflante ak ñoom bëgg nga dab seen bànneex ci li nga xam ne ci lañ lay woo na nga leen xamal ni nañu taxawaay bu toll ni nañu génnee saay ya kàccoor yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk yow nga yebal leen ñi nga xam ne ñoo fay wuutu ñooñu su ko defee ñi ngi fay yónnee dañ la waajal bu baax a baax te it nag dina fekk ñu liggéey fa lu rëy wa illa bu loolu mënta am su boobaa nga xam ne boo fa demee di nga fa nekk ci nekkin woo xam ne dina stable wa illa bu loolu mënta am na nga des fii ca Hijaz te it nag amuñu sang bu la gën a kawe bu la gën a màgg te bëgg nañ la it te it fonk nañ la mën nga liggéeyal fii diine l'islam liggéey bu mucc ayib. waaye Hussein ba tey mu ngi ŋànk rek ni dafa war a dem waaye Abdullah ibn Abbas bàyyi ko dem na ba àgg ak moom soo xamee ni mënoo ñàkk bañ a dem nang fi bàyyi sa njaboot gi ahlul bayt yi nga xam ne ñoom nga nar a yóbbu sa soxna yeeg sa doom yëpp nang leen bàyyi fii nga dem yow dong boo demee ba dal nag ba stable ba doog a yónnee ci ñoom ñu ñëw. Hussein moom it gisul loolu ne mënuma dem mukk fenn rawatina foo xam ne nar naa fa def ab diir di fi bàyyi sama njaboot sama ginnaaw kon ala kulli haalin foog ma yóbbaale leen. Abdullah ibn Abbas daal di jooy ndax xam na te gis na loo xam ne amaat na xam na ni ay wor moo gën a jege Hussein ci liñ koy woo nit ñi koy woo maanaam ñi war ko moo leen gën a yomb fuuf ñu topp ko mu daal di jooy xam ne fi mu ne nii imam Hussein sës na te jël na décision te amul lu des lu dul mu génn dem ci fi nga xam ne foofu mooy ca Iraq. ginnaaw Abdullah ibn Zubayr ak Abdullah ibn Abbas ñi ñoo mujjee wax ak kii nga xam ne mooy imam Hussein ca Makka ci noonu imam Hussein daal di waaj daal di génn Makka ci bésu talaata mu yem ak juróom-ñetteelu fan ci weeru Zilhijja ci atum juróom-benneel fukk ci gàddaay gi mu ngi ànd ak luy tolloog juróom-ñett fukk ak ñaar 82 personnes ñi nga xam ne ci ahlul bayt lañ bokk ak ñi nga xam ne ay chiam lañ ak ñi nga xam ne moo méngoon seen mbir maanaam mooy seen kilifa ñu daal di génn dem ba ci yoon bi ñu dajeek ki nga xam ne moom la ñuy wax Farazdak nga xam ne moo nekkoon shair imam Hussein ab woykat la woon mu daal di nuyante ak imam Hussein léngante ak moom ci noonu imam Hussein ne ko foo jëm yow Farazdak
Farazdak ne ko Kuufa laa jóge. Imam Husayn ne ko dama la doon laaj nga leeralal ma lan nga bàyyi sa ginnaaw ca Kuufa. Farazdak ne ko ba ma fay jóge daal xam naa ni qulubu nnaasi maaka wa suyufuhum maa bani umayyata wal qadaa'u yanzilu min as-samaa wallahu yaf'alu ma yashaa wa rabbuna kulla yawmin huwa fi sha'n. fa qaala Husayn saddaqta al amru lillah yaf'alu ma yashaa wallahu subhanahu kulla yawmin huwa fi sha'n. Farazdak ne ko ne Imam Husayn ba may jóge fi nga xam ne mooy Kuufa li ma xam daal mooy nit ñi daal bàyyi naa ni seen xol mu ngi ànd ak yow waaye nag seen jaas yi waa banu umayya lañ àndal. wax ju doy waar a ngi nii ne ko ça veut dire que ni maanaam nit ñi buñ leen bàyyi woon ak seen sago rek Imam Husayn mooy doon seen amir moo leen di jiite waaye nag bàyyiwuñ leen seen sago force nañ leen ba tax na kon seen jaas yi banu umayya la àndal moo tax Farazdak wax ko loolu. Farazdak ne ko nag dogal nag ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom asamaan ci moom lay bàyyeekoo ndax yàlla mooy ki nga xam ne mooy def lu ko neex te bés bu nekk yàlla mu ngi ci mbir. Husayn ne ko wax nga dëgg mbir yëpp ñeel na yàlla te yàlla mooy kuy def lu ko neex sell ñeel na ko bés bu nekk mu ngi ci mbir. ci noonu Imam Husayn daal di tàkkalikoo ak Farazdak daal di dem ba àgg ci benn ndox mu soriwul dara fu ñuy wax Haajiza mu daje fa ak ki ñuy wax Abdullah ibnu Mutiya mu ngi ci ndox mi bañ daje ñoom ñaar ñi daal di nuyante daal di léngante. Imam Husayn daal di koy ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Mutiya daal di laaj Imam Husayn ne ko foo jëm. Imam Husayn xamal ko ni Kuufa la jëm mu ne ko maa ngi lay fàttali sa borom ay boo ma déggaloon de di nga des ci fi nga xam ne mooy Hijaz ndax kat li ma gis mooy bés boo sàkkoo maanaam bés boo naree xëccoo ak waa banu umayya li nga xam ne moom moo nekk ci seen loxo maanaam muy xilaafa gi duñ la ko mos a jox mukk te it nag ku am warma nga ku am cër nga ci diine gi te ñoom diine yitteel leen li leen yitteel mooy alalu aduna. kon nag yow Imam Husayn bul dem Kuufa mukk bul jël sa bakkan bi di ko tayle ci waa banu umayyata suma sañoon daal nga daa di dellu. ci noonu Imam Husayn déggul li nga xam ne moom la ko Abdullah ibnu Muti wax ndax xas na ba génn te fi mu ne nii jël na décision ba noppi foog mu dem. ci noonu Imam Husayn daa di wéyal yoon bi di dem ba Imam Husayn demee ba fi nga xam ne foofu la ñuy wax Taglibiya waaw Imam Husayn daa di wàcc foofu maanaam mu escale foofu nag foofu nga xam ne mooy Taglibiya ci benn xur foofu la yëgee ni Muslim ibnu Aqil faat nañ ko ca Kuufa. ba mu ko yëgee nag mbir mi tiis ko lool tiis ñam àndaloon lool sax ci la leen wax ni boobu nag fekk na Imam Husayn mu ngi ànd ak ñu baree bari ci arab yi ndax dëkk bu mu romb wala gox bu mu romb rek ñooñu bu ñu xamee ni Imam Husayn la dañuy génn ànd ak moom wutali fi nga xam ne mooy Kuufa ca Iraq. bañu àggee Taglibiya nag ñu xam ne ñu jot fa xibaaru deewub doomu bàyyi xam bii di Muslim ibnu Aqil. ci noonu nit ñi daal di ne Imam Husayn fi mu ne nii luy pexe mooy nañu dellu ca Hijaz ndax gis nañ ni mbir mi daal du sotti mukk ginnaaw bi nga xam ne rey nañ sa ndaw li nga xam ne moom nga yónni woon foofu muy Muslim ibnu Aqil. ci noonu nag Imam Husayn ne leen maa ngi gën ci yàlla ni du ma dellu mukk ca Hijaz fekk fayuluma Muslim ibnu Aqil mi sama mbokk mi liñ ko def wala boog ma mos li mu mos mooy ñi rey ma rek ndax laa xayra li fil xayaat ba'dakum. ci noonu mu daal di xool waa kër Muslim ibnu Aqil ndeysaan yaramam daw xool soxnaami xool doomami ci la waxee laa xayra li fil xayaati ba'dakum yéen waa kër Muslim amatuma soxla ci dund ginnaaw buñ faagaagalee seen wayjur wu góor wi di Muslim ibnu Aqil. ci noonu nag mu ne leen képp koo xam ne sa xel dalul ci mbir mi mun nga dëpp léegi nii képp koo xam ne nag xam nga ni shahid ak dund nga yemale bu ko defee mun nga ñu topp. ci noonu am mbooloo mi ñu xàjjali ko ñii jaar ndeyjoor ñii jaar càmmoñ
daa di wan ginnaaw imam Hussein ba mu des ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu jógee ca Makka ndax lu ëpp ña ko daf ci yoon bi ànd ak moom dañoo yaakaaroon ne rek imam Hussein génn mu ngi dem ca Iraq te bu demee mbégte rek moo fay am waaye ginnaaw bañ jotee xibaar bi ak lii nga xam ne moom la imam Hussein wax ñu daal di wane ginnaaw ba mu des juróom-ñett fukk ak ñaar ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ca ñu bàyyeekoo ca Makka ci noonu nag imam Hussein daal di continuer ci yoonam moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu bàyyeekoo ca Makka ci la imam Hussein nag daal di yebal ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdullah ibnu Bakr ngir mu dem ca Iraq xool xibaaru Muslim ibnu Aqil ak naka lañ ko reyee Abdullah ibnu Bakr mi ba mu demee ba ci yoon wi ci la ko ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ibnu Ziyad dajak moom ci fi ñuy wax Qadisiya mu ngi yoroon ab lettre bi nga xam ne imam Hussein moo ko joxoon ñu daal di dajak moom foofu ñu rey ko bañ ko reyee moom it imam Hussein ba mu yëgee ni moom it deena ci la ne ñi nga xam ne ñooy suñuy partisan suñuy farandoor ca Kuufa daal di nañ ñuy wor qad ghazalana shi'atuna mbir mi tàmbali di diis lool ci la waxee mbokkam yi ba léegi yéen it ku ci bëgg a dellu na nga dellu ndax koo xam ne dellu nga laysa alayhi zammun wala lawmun kenn du la yedd kenn du la ŋaañi ci sa dellu boobu nga xam ne moom nga bëgg a dellu waaye daal lu ëpp ci ahlul bayt ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon nangu ñu dellu lu dul as mbooloo mu néew rek ay quelques nit rek ñoo nangoo wane ginnaaw ci noonu nag imam Hussein daal di continuer ba imam Hussein continuer noonu ci yoon wi ci la dajeg benn mag ji ne ko yow yaay Hussein ibn Aliyin yow yaa bàyyee ko ca Hijaz war a dem ca Iraq te dégg naa ni it ña ngi fa yónni woon rey nañ leen maa ngi lay yëgal ni sa mbir mi du mujjee lu dul ci ay ñaw kab jaasi maanaam mbir mi ci xare rek lay mujjee kon nag maa ngi lay yëgal ni na nga dellu ca fa nga bàyyeekoo Hussein ne ko duma dellu hatta yaqdi allahu amran kaana mas'ula ba suñu borom lum dogal ci man rek nga xam ne lu mu jël décision def ko wala lu mu dogal ni dina am kenn mënu koo tere am kon fi mu ne nii daal mënatuma dellu ba imam Hussein demee ba jege Kuufa ba nga xam ne mun nga ne luy tolloog 2 kilomètres wala 4 kilomètres moo dox digganteem ak Kuufa ci la ko ki ñuy wax Harr ibnu Yazid ànd ak junni soldat foofu lañ ko dabee ne ko ñu bokk ci soldaaru Ubaydullah ibnu Ziyad yi ñu ngi yenu seeni jaasi war ci seeni waruwaay ñu ne ko Abdullah ibnu Ziyad moo ñu yebal ne nañ la xool foo toll ñu accompagner la laaj la it luy sa mbir ak lu la tax a jóg Harr ibnu Ziyad ba mu waxee lii Hussein ne ko it nee na it nañu jël sa jaayante yow ak say jaayante nit ngeen jaayante kii nga xam ne mooy Yazid ibnu Abi Sufyan ibnu Muawiyah ibnu Abi Sufyan kon nag Harr ibnu Ziyad ar-Riyahi lii la wax imam Hussein ci noonu imam Hussein ne ko dara indiwuma lu dul yéen a ma yónnee ay lettre yónnee ma ay ndaw di ma xamal ni naa ñëw génnee leen ñu nekk ci guuta ak fitna naa ñëw génnee leen ci naa ñëw méngoo seeni mbir dem ngeen ba àgg ci kalaame ma ak suñu borom subhanahu wa taala loolu rek moo ma génnee wa illa su fekkee nag la ngeen nekkoon yéen a ngi ci ma ànd ak yéen su fekkee war ngeen nag ma dellu ginnaaw dellu ci fi nga xam ne foofu laa jóge ci noonu Harr ne ko wallahi lam a'lam bi shay'in mimma zakarta wala ilma li bil kutub wala bir rusul yow Hussein maa ngi gën ci yàlla ne xaw ma dara ba dara booloo jeex ci lii nga xam ne moom nga may wax te it nag yëguma tinuma ci benn lettre wala benn ndaw bi nga xam ne yónnee nañ la ko léegi nag comme que noonu la demee dafa mel ni yow kon déggante wuñu léegi mën nga wëlbatiku dem sa yoon xoolal fu la neex nga dem su boobaa it man dinaa bind ci Ibnu Ziyad xamal ko ni Hussein daal dañoo waroo maag moom ci yoon wi gisuma ko ci noonu ki nga xam ne mooy Harr ibnu Yazid loolu la wax imam Hussein ci noonu mu won ginnaaw imam Hussein nekk di waajal ngir dellu ca Hijaz ba imam Hussein nekkee ci guddi googu di dox ba ci bëccëg bi ci la dajawaat ak ki nga xam ne mooy Harr ibnu Ziyad ak mbooloo mañu àndaloon ci noonu imam Hussein ne ko
yow Harr ibn Ziyad lan moo la indi fii ndax démb waxoo ma woon ni na nga dem sa yoon ma dem sama yoon kon nag lan ngay defaat fii kon daf mel ni yow guddi gi yëpp danga maa topp man ak samay nit ci noonu Harr ibn Ziyad ne ko ci noonu Harr ibn Yazid ne ko Ubaydullah ibn Ziyad moo ma ne bu ma tàkkali ko ak yow naa la topp di la surveiller di la xool ba lëlu xare bi wala soldat rek bañ ñëw ci yow mu xool ban décision lay jël ci yow ci noonu Husayn ne ko fii fan la barab bii ñu nekk nu mu tudd ki nga xam ne mooy Harr ibn Yazid ne ko fii la ñuy wax Karbala loolu nag mu ngi tombeeg bésub alarba juróom-ñett fan ci weeru Muharram ci atum juróom-benn fan ak benn ci gàddaay gi ci noonu imam Husayn alayhi salaam daal di wax ni haadihi Karbala mawdi'u karbin wa bala haza munaahu rikaabina wa muhabtu rihaalina wa maktalu rijaalina ci noonu Husayn ne kon fii mooy Karbala fii mooy barab bi nga xam ne mooy barabu njàkkare bi ak balaa bi fii mooy barab bi nga xam ne fii la suñu waruwaay yi fii la ñuy yuuxoo fii la suñu waruwaay yi di yuuxoo fii la ñuy wàcc waaye fii la ñuy faagaagale yàq na saxal lépp li nga xam ne yoroon nañ ko waaye nag fii la ñuy reyee suñu gaay yi imam Husayn daal di fàttaliku li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak imam aliyin doon wax ci barab boobu nga xam ne mooy Karbala mbir mi nag daal di commencé tàmbalee naqari ndax fi mu ne nii encerclé lañ ki nga xam ne mooy imaamun Husayn ca Karbala ñu ngi ko wër di xaar soldaaru Ubaydullah ibnu Ziyad daal di ñëw imaam Husayn fi mu toll munatul dem fenn munatul def benn pexe ndax luy tolloog junni soldaar ñu ngi ko wër te moom ñoom àndal juróom-ñett fukki nit lañ ak ñaar te juróom-ñett fukki ak ñaar yooyu sax am na ñoo xam ne jot nañ cee wàññeeku maanaam jot nañoo dellu te rey nañ ñaari ndawam ñi nga xam ne ñoom la yebaloon ci fi nga xam ne mooy ca Kuufa ci noonu ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad daal di yónnee ci imam Husayn lettre ne ko maa ngi lay xamal ne yow Husayn Yazid ibn Muawiya yónnee na ma lettre démb nee na ma bu ma gëmm sama bët bii nelaw bu ma lekk ba suur mukk feek imam Husayn delluwul ci sama atte man Yazid ibn Muawiya wala nga rey ko wasalaam kon lettre bi lii la ci Yazid ibn Muawiya wax mu yónnee woon ko ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ubaydullah ibn Ziyad di kàccat bu mag boobu Yazid nee na ko mu ne Husayn lii la Muawiya ibn Yazid lii la ma digal kon nag da nga ciy déggee ni Yazid bu rayul imam Husayn ci loxam ñu ngi rayee imam Husayn ci ndigalam di leeka nag am na ci ahlu sunna ñoo xam ne nee nañu kii nga xam ne mooy Yazid ku set la ci deretu Husayn waaye Ubaydullah ibn Ziyad ak ñam àndaloon ñoom ñoo rey Husayn rawatina ki nga xam ne moom la ñuy wax Amr ibn Saad ak ki nga xam ne moom la ñuy wax as-Samr ibn Zuy Jusaan nga xam ne des na dikk ci mbiram ci kanam waaye mbokk yi boo rayut nga yónni ay soldaar te sa soldaar ne yow yaa ko bindal lettre wax ko ci ne bu mu lekk ba suur bu mu gëmm ay batam maanaam bu mu tëdd nelaw fekk jàpp la nga jaayante fekk jàppul ci ki nga xam ne moom la yebal mu jaayante ak moom wa illaa nga rey ko wasalaam su fekkee Abdullah ibn Ziyad moo war ki nga xam ne mooy Yazid ba tey nitu Yazid moo war Yazid waaye yónnee gi moom lu am la su fekkee it Yazid moo def lii wallahu taala alam waaye daal setal Yazid ci deretu Husayn mustahil jiddan mbir mu jafe la mënta nekk lettre bi nag bañu ko joxe imam Husayn mu liir ko xam lu ci nekk gis li nga xam ne moom la Muawiyata digal ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad mu ne waa ji nga xam ne moo ko joxoon lettre bi dellul maa lahu indi jawaabun dellul ci ki la yónni woon aw ma dara lu ma koy tontu ba ndaw li delloo ci Ubaydullah ibn Ziyad mu wax ko li nga xam ne moom la ko Husayn tontu istadda ghadabuhu foofu nag Ubaydullah ibn Ziyad daal di mer ci la dajale soldaar yi dajale fettkat yeeg raykat yeeg dajale ñëpp daal ci noonu mu daal di jiital ki nga xam ne moom la ñuy wax Amr ibn Saad ngir mu génn ñi dem xeex ak ki nga xam ne mooy imam Husayn ci noonu ba ñu demee ba ñëw ci ki nga xam ne mooy imam Husayn ba ñu yeggee waxtu julli bam jotee imam Husayn da leen ne
yow Ubaydullah ibnu Ziyad jiiteel saw nit ma jiite samay nit. Ubaydullah ibnu Ziyad ne ko déedéet yow yaay dara yonent bi yaay borom xam-xam bu mag bi yow kay yaay doon suñu imaam yaa ñuy jiite ñu julli ñun ñëpp bu ñu paree nag lépp lu ñuy def ñu doog ko def kon xanaa ñaari kuréel julli daje nañ xanaa mbir mi waroon na julli gi nga xam ne ànd dañ ko julli rek xanaa seen yaram waroon na ci daw ñu daal di deltu ginnaaw ci li nga xam ne moom lañ naroon def donte ni imaam Hussein moom du mësa nangu abadan ba ilal abad jaayanteeg kii nga xam ne mooy Yazid ibnu Muawiya nga xam ne xam-xamam ak léppam màccul waxuma laak nag mu bàyyi li nga xam ne moom ma ko waroon di jaayanteeg imaam Hussein ala kulli xaal ñu daal di ànd boolu julli bañ jullee ba noppi nag ci noonu ñu daal di ci noonu ki ñuy wax Amr ibnu Saad ak Samr ibnu Zi Jushan ñu daal di ñëw ànd ak ay gawar yu baree bari ñu daal di wàcc ci tefesu dexu Furaat ñu daal di dox diggante imam Hussein ak ndox mi ci noonu imam Hussein ak nitam ñi taxaw nañ lu yàgg amuñu ndox muñ mën a naan mar daal di leen di jàpp imam Hussein mu ngi àndoon ak benn waay koo xam ne ci ahlu zuhd la bokkoon ñu koy wax Yazid ibnu Hussein alhamdani bokkoon ci zuhaad yi mag yi mun nga ne ab sufiyanke la woon mu nekkoon kilifa bu mag mu ne imam Hussein te nga maa jox ndigal ma dem ci Amr ibnu Saad mi ma wax ak moom ngir ñu may ñu ci ndox mi ñu naan kii nga xam ne mooy Yazid ibnu Hussein alhamdani ba mu demee ci Amr ibnu Saad ne ko yéen a ngi tere ndox mi nga xam ne mooy ndoxu Furaat mu ne ndoxu Furaat mi nga xam ne xaj yi ak njaa àll yeeg bàyyi ma yi ñooy ci naan du ci foo tey ngeen tere ko ibnu bintu rasulillahi wa awlaaduhu wa ahlu baytihi wal itratu tahira yamutuuna atashan mu ne tere ngeen doomu yenent bi di seti yenent bi ak njabootam ak waa këram ñi nga xam ne ñoom ñooy itratu tahira ñooy famille bu laab bi tere ngeen leen ndox mi nga xam ne daanaka ay mala ak ay xaj ak ay fas ñoo ci naan di ci foo tey ngeen tere ko waa kër yenent bi ñu ngi nii bëgg a dee ak li nga xam ne mooy mar ñu ngi nii di bëgg a dee ak mar ngeen xañ leen ndox mi nga xam ne daanaka ay bàyyi ma ñoo ci doon yendoo foo ci noonu Amr ibnu Saad ne ko yow de boo nekkutoon ak màggat yow Hamdaan boo nekkutoon ab màggat dinaa takkale sa bopp ak sa baat nee nañu mar woowu noonu moo tax imam Hussein daal di yëkkati kii nga xam ne mooy doomam Abdullah ibnu Hussein daal di leen ne yéen mbooloo mi xanaa man sax ak ñi ma àndal ay mag lañ waaye xale bii nga xam ne xale bu ndaw la xameewu dara mumin yàlla la xanaa war ngeen ko mën a may ndox mu naan même ñun boo leen ñu xañee ndox mi ci noonu ku ñuy wax Harmala ibnu Kahil al Asadi al Kufi Harmala mii nag moo diir ab fittam ba mu xëcc fitt wi ba fitt wi dang mu daal di koy dóor Abdullahi ibnu Hussein mu ne ko jëlal lii nga nandal ko na jël lii nekk ndoxam mu rey daal di rey ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Hussein allahu akbar nii la ñu xañee waa kër yenent bi ndox mi wëlbati ko rey sëtu yenent bi rey doomu Hussein mi nga xam ne mooy Abdullah ibnu Hussein mu nekk mbir mu tiis lool mbir mu metti lool ci noonu ginnaaw bañu reyee kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Hussein Hussein ne leen fi mu ne nii nag jàmm amatut dee rek moo des ñu daal di defar ab xayma ab baar dugal ci Aliyin ak Zeynab ak Sakina xale yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon Aliyin mi mooy Ali Zeynul Abidin nee nañ sax yaram wi taxu ko woon neex mu ngi xaw a tawat ñu dugal leen ci mbaar mi bàyyi leen foofu ñu daal di jàkkaarloo ak noonu yàlla yi fas yéene xeex ak ñoom ndeysaan am na mbokk mu doon wax bul wax noonu yàlla yi ndax duñ ay noonu yàlla waaye jëf ji kat jàppuñ ne ku bëgg yàlla bëgg yeneen bi dina ko def di lekk nag ñu ngi leen di woowee ay jullit wallahu taala alam ñu daal di jàkkaarloo ak imam Hussein ñu commencé di sànnante moom ay fitt daanaka ñu rey ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy soldaaru imam Hussein yi ba ñu reyee luy toll ak juróom fukk ci ñu àndoon ak imam Hussein ñu daal di jubali ci mbaar bi nga xam ne foofu la waa kër yenente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon Hussein daal leen yuuxu ne leen ragal leen yàlla te xam ne ñooñu ay mumin yàlla lañ ay xale yu ndaw lañ defuñu leen dara amma man nag ak ñi ma àndal ci waxambaane yi lu leen neex def leen ñu ci noonu ñu daal di wëlbatiku bàyyi ñooñu ndax Harr ibnu ki nga xam ne
mooy Amr ibnu Saad daal leen ne bàyyi leen xale yi bu leen def dara. Imam Hussein bañu rayee ñam àndaloon ñenn ci ñoom ci noonu Imam Hussein daa fekk mu ngi doon xeex ba yëre yi takk deret mu simmi yëre yooyu sol yëre yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon sol kaalawu kaala gi nga xam ne moom la doon kaalawoo yor yatam bi taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen ban jarima laa def lan lu rëy laa def lan lu garaaw ban bakkaar laa def ba war a tax ma mën a mérito lii ba war a tax ngeen def ma lii xanaa nekkul maay doomu yonent bi xanaa nekkul maay doomu aliin xanaa nekkul maay sët yonent bi alayhi salaam xanaa nekkul ni Muhammad ibn Abdallah mi nga xam ne mooy rasulullah moom lañ yónni woon ci yéen xanaa nekkul ni lu mu indi dëgg la xanaa nekkul leen ay jullit daal di leen waar foofu nag Abdullah ibn Ziyad mu ngi naan Hussein mii de buñ ko bàyyee mu wax lu ëpp ci suñu mbooloo mi dinañ màbbu jëm ci moom gis nga ba Hussein tàmbalee waxam ji lu jiitu muy àggal ci la Harr ibnu Yazid ar-Rayyahi mi nga xam ne moo daje woon ak moom ca Karbala moo njëkkoon daje ak moom ànd ak soldaar yi ci la daal di génn ñëw taxaw ci sàppi imam Hussein ak mbooloo mu bari ñëw farak imam Hussein ci noonu mu ne mu daal di ne kuntu Harr ibnu Yazid ne kuntu awwalu man xaraja ilayka aynan wa lam azunna anna al amra yasulu ila hadha al hal wa ana al an fi hizbik wa ansarik uqatilu bayna yadayka hatta aktula arju bi dhalika shafaatu jaddika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Harr ibnu Yazid ar-Rayyahi daal di génn ne yow imam Hussein man maay ki nga xam ne maa ngi njëkk a génn ñëw ànd ak yow farak yow wallahi maa ngi giñ ci yàlla ni xaw ma woon ni mbir mi dina àgg fii xaw ma woon ni mbir mi dina jéggee dayo nii. Harr ibnu Yazid ak ñam àndoon gis nga liñ doon wax ci li Ubaydullah ibnu Ziyad doon bañ commencé naa am. Harr ibnu Yazid daal di génn ñëw fekk si sàpp imam Hussein ànd ak moom ak lenn ci ay soldaaram ngir dimbali ki nga xam ne mooy imam Hussein ci noonu ginnaaw bañu rayee kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Hussein ne leen fi mu ne nii nag jàmm amatut dee rek moo des ñu daal di defar ab xayma ab baar dugal ci Aliyin ak Zaynab ak Sakina xale yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon Aliyin mi mooy Ali Zaynul Abidin nee nañ sax yaram wi taxu ko woon neex mu ngi xaw a tawat ñu dugal leen ci mbaar mi bàyyi leen foofu ñu daal di jàkkaarloo ak noonu yàlla yi fas yéene xeex ak ñoom ndeysaan am na mbokk mu doon wax bul wax noonu yàlla yi ndax duñ ay noonu yàlla waaye jëf ji kat jàppuñ ni ku bëgg yàlla bëgg yonent bi dina ko def di leeka nag ñu ngi leen di woowee ay jullit wallahu taala alam ñu daal di jàkkaarloo ak imam Hussein ñu commencé di sànnante moom ay fitt daanaka ñu rey ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy soldaaru imam Hussein yi bañu reyee luy tolloog juróom fukk ci ñu àndoon ak imam Hussein ñu daal di jubali ci mbaar mi nga xam ne foofu la waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon Hussein daal leen yuuxu ne leen ragal leen yàlla te xam ne ñooñu ay mumin yàlla lañ ay xale yu ndaw lañ defuñu leen dara amma man nag ak ñi ma àndal ci waxambaane yi lu leen neex def leen ñu ci noonu ñu daal di wëlbatiku bàyyi ñooñu ndax Harr ibnu ki nga xam ne mooy Amr ibnu Saad daal leen ne bàyyi leen xale yi bu leen def dara imam Hussein bañu rayee ñam àndaloon ñenn ci ñoom ci noonu imam Hussein daa fekk mu ngi doon xeex ba yëre yi takk deret mu simmi yëre yooyu sol yëre yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon sol kaalawu kaala gi nga xam ne moom la doon kaalawoo yor yatam bi taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen ban jarima laa def lan lu rëy laa def lan lu garaaw ban bakkaar laa def ba war a tax ma mën a mérito lii ba war a tax ngeen def ma lii xanaa nekkul maay doomu yonent bi xanaa nekkul maay doomu aliin xanaa nekkul maay sët yonent bi alayhi salaam xanaa nekkul ni Muhammad ibn Abdallah mi nga xam ne mooy rasulullah moom lañ yónni woon ci yéen xanaa nekkul ni lu mu indi dëgg la xanaa nekkul leen ay jullit daal di leen waar foofu nag Abdullah ibn Ziyad mu ngi naan Hussein mii de buñ ko bàyyee mu wax lu ëpp ci suñu mbooloo mi dinañ màbbu jëm ci moom gis nga ba Hussein tàmbalee waxam ji lu jiitu muy àggal ci la Harr ibnu Yazid ar-Rayyahi mi nga xam ne moo daje woon ak moom ca Karbala moo njëkkoon daje ak moom ànd ak soldaar yi ci la daal di génn ñëw taxaw ci sàppi imam Hussein ak mbooloo mu bari ñëw farak imam Hussein ci noonu mu daal di ne kuntu Harr ibnu Yazid ne kuntu awwalu man xaraja ilayka aynan wa lam azunna anna al amra yasulu ila hadha al hal wa ana al an fi hizbik wa ansarik uqatilu bayna yadayka hatta aktula arju bi dhalika shafaatu jaddika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Harr ibnu Yazid ar-Rayyahi daal di génn ne yow imam Hussein man maay ki nga xam ne maa ngi njëkk a génn ñëw ànd ak yow farak yow
wallahi maa ngi giñ ci yàlla ni xaw ma woon ni mbir mi dina àgg fii xaw ma woon ni mbir mi dina jéggee dayo nii. Harr ibnu Yazid ak ñoom àndaloon gis nga liñ doon wax ci li Ubaydullah ibnu Ziyad doon bañ commencé naa am. Harr ibnu Yazid daal di génn ñëw fekk si sàpp imam Hussein ànd ak moom ak lenn ci ay soldaaram ngir dimbali ki nga xam ne mooy imam Hussein. ba ñu reyee ñu àndoon ak imam Hussein moom it am ñu mu rey ci ñoom ñu baree ndax ak jàmbaar la woon daanaka li mu faagaagal ci ñoom moom rek ci loxo boppam kenn xamul nuñ toll ba ñu commencé di ko dand di del ci ginnaaw. ci noonu Amr ibnu Saad daal di yuuxu ak Samru zi Juusan ne songu leen kii loo leen koy ragalee ci noonu ñu daal di songu kii nga xam ne mooy imam Hussein fekk imam Hussein mu nga bëgg a dellu ci xayma ba ngir deltu ginnaaw tuuti jëli ngànnaay ñu daal di koy songandoo ñoom ñëpp commencé ko dóorandoo ba am ci ñoo xam ne sax ginnaaw ga bëgg war nañ dellu ci njaboot gi ngir songu leen ci la leen Hussein yuuxu ne wayhakum ya shi'atu saytaan kuffu sufahaakum anil harim wal atfal fa innahum lam yuqatilukum ba imam Hussein bëggee arrière ci xayma ga ngir défendre ale njaboot gi ci noonu ñu daal di bëgg a songal njaboot gi ki nga xam ne mooy Samru zi Juusan daal di leen ne bàyyi leen fekk imam Hussein yuuxu na leen ne leen yéenay farandooru seytaane yi yéenay partisan seytaane yi téye leen seen dof yi ak seen nit ñu bew ñi yàqkat yi ci xale yi nga xam ne jotewuñu ak ñoom dara xeexuñu ak yéen man ngeen amal affaire. ci noonu Samru zi Juusan mu ne ñam àndaloon bàyyi leen xale yi bu leen def dara waaye moom nag fexe leen jël bakkanam loo leen koy dand mel ni ñu ko ragal looloo tax nag ñu màmm ñoom ñëpp wutali imam Hussein dóorandoo ko jamandoo ko ay jam yi metti ci noonu imam Hussein daal di daanu ci fas wi nga xam ne moom la waroon. ci noonu imam Hussein daal di daanu ci fas wa àgg suuf waaye ba tey taxul mu taxawlu ci xare bi mu doon def mu continuer di xeex ak ñoom. ci la ki nga xam ne moom la ñuy wax Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i am ñu ne déedéet Samra ibnu zi Juusan moom moo daal di gor bopp Hussein cor boppam tàkkale bopp bi ak jëmm ji nii la imam Hussein shahide ci la nag ki nga xam ne mooy Amr ibnu Saad daal di jël bopp bi yónnee ko ci ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad ba Ubaydullah ibnu Ziyad jotee ci bopp Hussein boppu tedd bi mu ne kii nga xam ne mooy imam Hussein wallahi lii yëpp moo ko yóbbee boppam su nangu woon ci lii nga xam ne moom la Yazid ibnu Muawiyata yónnee du àgg fii waaye dëgër bopp moo ko yóbbee lii te gis nga de commencé na soppi discours wute na ak lettre bi nga xam ne moom lañ jàngoon sànq te mu wax ni kii nga xam ne mooy Yazid ibnu Muawiya moo ko wax ni bul gëmm say bët nelaw bul lekk ba suur feek Hussein jaayantewul ak man wa illa nga rey ko wasalaam gis nga fi mu ne ni soppi na wax ji bëgg na jël toor bi yëpp tegaat ko ci imam Hussein lii moo tax ñu naan ñi nga xam ne ñooy jéem a layal Yazid politique bii moom la ñuy dugal ci biir te it nag des na ci dikk ci kanam di nga dégg li nga xam ne moom la Yazid ibnu Muawiya bañ ko indilee boppu Hussein moom it li mu wax kon fi mu ne nii commencé nañ dugal wax ji ci commencé nañ soppi wax ji ci ginnaaw bi nga xam ne cor nañ boppu imam Hussein alayhi salaam. ba léegi Ubaydullah ibn Ziyad continué di wax ba mu jotee bopp Hussein bi ak bopp ña nga xam ne ñoo àndoon ak imam Hussein mu jël bantam bi nga xam ne moom la yoroon mu koy teg ci gémmiñ imam Hussein ci diggante ñaari tuñam yi ci bëñam yi loolu nag ba mu koy def am na ku ñuy wax Zayd ibnu Arqam nga xam ne baayam wala ay maamam ñoom ñoo moomoon kër googu nga xam ne moom la ñuy wax daaru Arqam ibnu abi Arqam nga xam ne fa la yonent bi doon nekk doon def daawa bi ci jamonoy woote gu njëkk ga ca Makka. Zayd ibnu Arqam mi ba mu gisee Ubaydullah ibnu Ziyad mi di def lii ci la wax ni fa wallahi allazi la ilaha gayruhu laqad ra'ayt shafatay rasulillahi ala hatayni shafatayn yuqabbiluhuma summa baka. Zayd ibnu Arqam ne maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne amul jenn yàlla ju yeewee jàmm ku dul moom wallahi gis naa ñaari tuñu yenente bi tegu ci kaw ñaari tuñ yi nga xam ne tey yaa ngi ciy teg sa bant bi mel ni ku koy yejji loolu nag daal di joyloo ki nga xam ne mooy Zayd ibnu Arqam waaye xoolal saay-saay bi lu mu ko tontu def ko ne yow Ubaydullah ibnu Ziyad def ko ne yow Zayd ibnu Arqam su nekku doon li nga nekk ab màgget comme gis nga comme luñ tontu woon ci Hamdaani rek rek moom leen di laaj ndox mi mu ne bu nekkutoon li nga nekk màgget dinaa cor so dokk li
takkale sa bopp ak sa baat. ci la Zayd ibn Arqam ne yéen arab yi na ngeen xam ni bis ni ki tey ay jaam rek ngeen di doon ci kaw suuf dootoo leen amati ngor mukk ndax lan qataltum Husayn ibnu Fatima rey ngeen kii nga xam ne mooy Husayn ibnu Fatima ngeen jiital doomu Marjaana mi nga xam ne moo nekk fii di rey ñi nga xam ne ñoo gën ci yéen di dooleel ñi nga xam ne ñoo gën a yées ci yéen. Zayd ibn Arqam taxawaay bu am solo bii la taxaw ginnaaw ba nga xam ne teewee na bopp imam Husayn bañ ko indee ci Ubaydullahi ibnu Ziyad. ci la ñuy jàpp ñi nga xam ne ba Zajri ibnu Qays yeggee ca faam ca Yazid ibnu Muawiya mu ne ko bégal yow amirul mu'minin sono moom nga xam ne noonu la jàppe Yazid jàpp ni amirul mu'minin la waaye imam Husayn ak ñi ànd ak ñoom musuñoo reconnaître ne Yazid amirul mu'minin la te démb leeralal naa la yonent bi nee na xilaafa gi ci ginnaawam fanweeri at la dong lay def kon nag fanweeri at yi mu ngi yem ci juróom benn yi nga xam ne moom la Xasan toog ci xilaafa gi kon baayam sax nekkutoon ci xilaafa ci nguur la nekkoon moom it ci nguur la nekkoon waaye ala kulli haal ñoom amirul mu'minin lañ ko doon woowee mu ne ko bégal mu ne indil nañ la fukk ak juróom ñett ci waa kër ahlu bayt rasul maanaam ñi nga xam ne ci famille aqil lañ bokk famille dem maa ngi la doon leeralal ni bu ñu waxee ahlul bayti am na ñoo xam ne dañ ciy dugal ñoo ñëpp dugal ci ahlu aqil dugal ci ahlu abbas ahlu jaafar mu ne waaye indaale nañ tamit juróom benn fukk ci ñi nga xam ne ñoo farandoo woon ay farandoor lañ ci kii nga xam ne mooy imam Husayn laaj nañ leen nag ndax da ngeen di wàcc ci atteb maanaam da ngeen di d'accord ci atteb Ubaydullah ibnu Ziyad wala ñu rey leen ñoom nag dañoo tànn ni nañ ñu rey ginnaaw bañ gisee li nga xam ne moom lañ def imam Husayn seen xol daa di jéng far ci imam Husayn kon nag ñu ngi nii ñoom lañ la indil ci noonu ki nga xam ne mooy Yazid ci noonu nag ñu daal di jàpp xale yi nga xam ne ndeysaan doomu imam Husayn yi sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ñooy ahlul bayt ñu daal di leen jàpp yeew leen moom Ubaydullah ibnu Ziyad moo def lii yeew leen comme ni ñuy yeewee ay jaam daal di leen boole ak bopp imam Husayn bi fas yéene leen yóbbu ca Saam ca Yazid ibnu Muawiya mu boole leen ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Zajri ibnu Qays ak mbooloo mi nga xam ne moo ànd ak ñoom ngir ñu yóbbu xale yi ca Saam ca Yazid ibnu Muawiya waaye nag ndeysaan ca waa Kuufa ba ñu gisee ni ñu yeewee xale yi ca Kuufa di leen waaje waral giléemi di leen yóbbu ca Saam ñu tàmbali di jooy ay jooy yi metti foofu la Aliyu Zeynul Abidin ne ñii lan la ñuy jooy te it nag maa ngi laaj kan moo ñu rey Aliyu ibnu Husayn nga xam ne moom la ñuy wax Zeynul Abidin foofu la tàmbali di bàyyi xel mbir mi ñu daal di leen yóbbu ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Zajri ibnu Qays ak mbooloo ñu daal di wutali ca Saam daal di dem ca Yazid ibnu Muawiya ba ñu yeggee ci Yazid ibnu Muawiya ginnaaw ga it ñu wanaale ko bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak imam Husayn ak bopp Husayn ñu ne bopp Husayn a ngi nii ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi àndoon ak moom seeni bopp a ngi nii lii lañ la indil yow Yazid waaye xoolal politique bi nga xam ne ba tey amaat na fi nee nañ ci noonu Yazid daal di ne fa rahimallahu Husaynan musuma d'accord ci ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad mu rey Husayn dama ko waxoon rek na dem jël jaayante bi ak moom su fekkoon nan maa nekkoon ci palaasam de su ma jekkoon Husayn wala soldaar yi jekku Husayn dinaa leen ne nañu ko baal Yazid nee nañ lii la wax ci teewaayu ki nga xam ne mooy Zajr ibnu Qays ak ñoom àndaloon ginnaaw bañ leen joxe bopp imam Husayn bi waaye lu yàggul dara ñu nettaliwaat ba tey lii yëpp nee naa léeg-léeg da nga gis taarix bu am politique bu ci dugg ci saa si nee nañ nettal nañ ni Yazid daa dinay jël bant bi nga xam ne moom la yoroon comme ni ko Ubaydullah ibnu Ziyad doon defee mu jël bant bi di ko teg ci gémmiñu diggante tuñu ñaari imam Husayni ba mu koy def nag ci la ku ñuy wax Abu Burda al Aslami mu ne ko wallahi yaa ngi def loo xam ne yow Yazid
ndax yaakaaroo daf ko njëkk a wax ni ndax yow Yazid yaakaaroo yow ak Ubaydullah ibnu Ziyad maamu kii nga xam ne moom ngeen def nii tey di yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu rammu leen tinu leen keroog yawmal qiyaam ci la ko Yazid ne wallahi law inni saahibuhu ma qataltuhu Yazid ne wallahi maa ngi ci yàlla yow Abu Burda bu doon man mii maa nekkoon ci place Ubaydullah ibnu Ziyad ma jiite woon armée bi du ma ko rey mukk waaye nag Husayn mi dara boolewuma ak moom lu dul dafa ne papa ma gën sama papa yaay ma gën sama yaay maama ma gën sama maam moom sax moo ma gën mu ne bu dee maama ma gën sama maam loolu kenn werante wu ci kenn sikk saako wu ci mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ay maamam moom Yazid mu ne su fekkee nag maanaam moo gën maamu Abi Sufyan mu ne su fekkee nag baayam moo gën sama baay loolu it kenn werante wu ci yaayam it nga xam ne mooy Fatima bintu Rasul bu waxee ni moo gën sama yaay loolu it ba tey sama yaay nga xam ne mooy bu waxee ni yaayam moo gën sama yaay man Yazid loolu it kenn werante wu ci mu ne waaye su waxee moom moo ma gën te suñ borom jël nguur gi teg ko ci sama loxo te mu jàng am nekk faqih nekk ku dégg diine dafa mel ni lu mu jàngoon da koo fàtte wala dafa mel ni jàngut aaya bi suñ borom di wax ni qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir surat Ali Imran mu ne dafa mel ni jàngut lii ndax bu jàngoon lii du xëccoo ak man ci nguur gi kon fi mu ne nii Yazid ibnu Muawiya xam na ni ci ab nguur la nekkoon waaye mu ngi tuumaal imam Husayn ne da doon xëccoo ak moom lii nga xam ne mooy nguur gi ci noonu mu bëgg a xamal nit ñi ne imam Husayn da doon xëccoo ak moom lii nga xam ne mooy nguur gi ba li ko dal nii dal ko te imam Husayn li ko taxoon a jóg mooy lettre ko waa Kufa bindoon ne ko boo ñëwee ñu nangu nga jiite ñu te imam Husayn loolu de moo ko jëlee ca Makka ngir yóbbu ko ca Hijaz waaye nekkutoon ngir folli Muawiya donte ni nangut jaayante ak kii nga xam ne mooy Muawiya ndax baayam a ngi noonu nekkoon Muawiya tamaase woon ak baayu imam Husayn te kenn ci ñoom ñaar jaayante wut ak keneen ki waaye teewul ku ci nekk yaa ngi occupé woon fi nga xam ne foofu nga nekkoon ba ni yàlla suñ borom dogalee xare am seen diggante ba fi ñu mujjee ala kulli haal ba ñu indee Fatima ak Sakina ca këru Yazid ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo def ci njabootu Aqil ak Ali Zeynul Abidin góor jigéen ñi ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo desoon ci ahlul bayt ba ñu duggee ci kër Yazid ibnu Muawiya ba waa kër Yazid ibnu Muawiya xoolee xale yi rek soxna Yazid yeeg jéebéeram yeeg jaamam yeeg doomam yi ñoom ñëpp dañ doon jooy yi metti ngir gis ni nga xam ne noonu la ñu takkee njabooti yeneen gi gis ni nga xam ne noonu lañ leen def ñu mel ni ay jaam te fekk kuy tedd ñoo la gën a tedd bokk ci deret yeneen bi alayhi salaatu wasalaam loolu jàpp leen ñuy jooy yi metti lool ci la Yazid ibnu Muawiya ne nañ leen tekki yóbbu leen sang leen solal leen ay yére indi leen ñu toog looloo waral ñu tekki leen waaye lu ko dalee ca Kuufa ba Saam dañ leen takkoon comme li ñuy takkee ay jaam buñ leen jàppee ci xare mu nekk mbir mu daw yaram lool ba waa kër Yazid sax daan nañ jooy ndax mbir mi ay doomam ak ay soxnaam ak ay jabaram waaye ndeysaan lu jiitu ñu leen di tekki sax ki nga xam ne mooy Sakina di doomu imam Husayn bu jigéen dafa ne ma raaytu kafiran billahi xayran min Yazid mu ne musuma gis yéefar bu gën Yazid muy wax ci xoromu lool waaye boo xoolee moom jàpp na Yazid yéefar la jàpp na ni donte ni waxi xale la nag kenn du ci basé wu waaye nee na Yazid yéefar bu baax la lan moo ko def yéefar bu baax nee na Ali Zeynul Abidin dafa ne Yazid ndax xalaatoo ni ay bu yenente bi gisoon nga yeew ñi nii ñu yeewee ndax jàpp nga sa xel wala say junni xel xalaat nañu yenente bi dinañu bàyyi ci yeew bii nga ñu xam ne moom nga ñu yeew ci noonu Yazid yaramam daal di daw ci li nga xam ne moom la Ali Zeynul Abidin daal di wax ci la digal nañ leen tekki ñu sang leen solo leen ay yére indi leen ci noonu Ali Zeynul Abidin commencé di waxtaan ak Yazid Ali Zeynul Abidin Yazid commencé di ko mel ni ku koy convaincre ci mbir mi nga xam ne moom lañ def baayam bu ko xamal ni baayam moo juum moo xër ci aduna ba tax li nga xam ne moo ko dal ko da doon jéem a xëccoog man sama nguur gi nga xam ne ci laa nekk ci la noonu Ali Zeynul Abidin daal di ne ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala allahi yasir likay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur suratul hadid
Ali Zeynul Abidin ba Yazid waxee ba noppi mu jàngal ko aaya bi di xamal ni lépp lu xew rek ndogal suñu borom la, suñu borom moo nam moon lii mu am te jiitu na li nga xam ne maanaam dogal gi suñu borom dogal na ko lu jiitu xew-xew bi di am. bu ko xamal ni mbir mi doo ci dara waaye ndogalu suñu borom la. allahu akbar. Zeynul Abidin ku yàlla teeloon a may xikma la te lii ba mu koy wax ak Yazid xale bu ndaw la woon. ci noonu nag Yazid bu ko convaincre ci alquran ba léegi Yazid ne ko wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum bu ko xamal ni sa wayjur wi lépp lu ko dal rek moo ko yóbbee boppam ndax suñu borom moo waxaat ci alquran ni lépp loo xam ne fàggu ngeen ko mu dal leen moo xam ci musiba la na ngeen yëg ni yéen a ko fàggu ci seeni loxo bopp. gis nga imam Ali teel na def munaqasha ak ki nga xam ne mooy Yazid ibn Abi Sufyan ci ba mu ko bëggee wax ni sa wayjur dafa doon jéem a xëccoo ak man li nga xam ne mooy sama nguur gi. ginnaaw ga nekk nañ ca kër Yazid ay fan ba benn bés nekk nañ ca kër Yazid ay fan moom Aliyin ak ñoom Zeynab ak ñoom Sakina ak Amr ibn Husayn nga xam ne xale bu ndaw la woon moom it ñu nekk ca kër Yazid ay fan waaye nag Yazid nee nañ musta lekk mukk lu dul ni moom ak njabootu imam Husayn gi ñooy bokk lekk ba benn bés mu daal di laaj ki nga xam ne mooy Amr ibn Husayn ne ko ndax sama doom ji di Xaalid ndax su ma la joxoon ngànnaay ne rey ko wala xeexal ak moom ndax di nga xeex ak moom. ci noonu Amr ibn Husayn ne ko jox ma ngànnaay boo ma joxee ngànnaay nga xool ndax dinaa xeex ak moom wala du ma xeex ak moom. Yazid mel ni ku koy jox paaka gi nga xam ne moo nekkoon ca fañ doon xéwaloo Amr ibn Husayn jël paaka gi nar a jam ki nga xam ne mooy Xaalid doomu Yazid. ci noonu Yazid ne doomu gaynde daal gaynde lay jur lii day wane ni Husayn ibn Ali mooy sa baay fit bi nga xam ne moom la yoroon moom nga yor. kon Yazid mu ngi doon bàyyi xel njabootu imam Husayn gi nga xam ne ñooy sëti Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rawatina seen taxawaay yi nga xam ne teel nañ ko am ci bañuy nekk ndaw. ba ñu nekkee kër Yazid ay fan ci la Yazid digal ki nga xam ne mooy Nu'man ibn Bashir mu boole koog benn waaye ci waa Saam mu ne jël leen njabootu Husayn gi ngeen yóbbu leen ca Medina te lépp luy rafetal rek lépp luy xeetu rafetal ak lépp lu ñu soxla na ngeen leen ko defal. kon Yazid commencé na rëcc li nga xam ne moom la def njabootu Yonent gi rawatina ki nga xam ne mooy Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. ci noonu mu daal di leen booleeg benn waay ngir mu yóbbu leen ca Medina mu digal ki nga xam ne mooy Nu'man ibn Bashir ne ko bépp rafetal bu war ci waa kër Yonent bi rek nang leen ko defal lépp lu ñu soxla nang leen ko jox. ci noonu ba waa ji àndee ak njabootu Yonent bi ñu war a jóge Saam jëm ca fi nga xam ne mooy Medina ba ñuy dem lépp lu ñu soxla ci yoon bi waa ji da ciy taxaw dimbali leen taxawu leen taxawaay bu am solo bu rafet ci seen diirub yoon bi. ba ñu demee nag ba àgg Medina ci la Fatimata bint Husayn daa di ne Sakina waa ji daal façon rafetal bu ne rafetal na ko jëme ci ñun te wallahi amuñu dara loo xam ne mun nañ ko koo teralee. léegi nag nañ tekki li nga xam ne mooy ay takkaay yi nga xam ne moom lañ takkoon suñu baat yi nga xam ne dañ ñu ko suñu wayjur moo ñu ko takkaloon ñu jox ko ndax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. ci noonu ñoom ñaar ñu daal di seen takkaay yi daal di tekki seen takkaay yi ngir jox ko waa ji nga xam ne moom la leen Yazid boole loon ngir mu indi leen ca Medina. waa ji ne leen wallahi defuma lii ngir ngeen fay ma waaye dama ko def rek ngir am ci jege ñaale maanaam ngir am ci jegewoo seen maam rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. ci noonu ñu daal di kontaan lool ci li leen waa ji daal di tontu. ci noonu waa ji daal di indi leen ba Medina dellu noonu la Yazid dellowee njabootu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca Medina. ginnaaw ba ñu reyee imam Husayn am na ay kéemtaan yu bëree yoo xam ne am na ko ci ba ñuy yóbbu boppam bi. bopp imam Husayn bi nag wuute yu bëree am na ci fan la nekk. yaram bi moom la sakkani mu ngi Karbala waaye bopp bi wuute yu bëree am na ci. waaye borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne sax jaral na leen bind ci ay téere dong ci bopp Husayn fan la war a nekk waaye xam nañ ni loolu moom buñ ko naree topp taarix bu gudd lay doon ala kulli haal. ñii nee nañ bopp bi ak yaram bi yëpp mujjee naa nekk ca Karbala am ñu ne déedéet Égypte la nekkoon am ñu ne déedéet bopp bi mu ngi ca Saam ca Yazid ibn Muawiya am ñu ne it bañ indee bopp bi ca Yazid ibn Muawiya def ko ci bayam bi mu teg ko foofu bopp bi daanaka daa mujj di tiital Yazid ibn Muawiya looloo tax mu ne woon nañ ko génnee ca këram ga moo tax bopp bi daal ba fii may wax ak yow wuute gu bëree bari am na ci.
nee nañ it keroog bi nga xam ne rey nañ imam Hussein ki nga xam ne moom la ñuy wax Zuhri nee na jot na xibaar buy wane ni baytal maqdis amul benn xeer bu fa nekkoon ci xeer yi nga xam ne ñoo nekk ca baytal maqdis ca Palestine lu dul ni bés bi nga xam ne la ñu rey imam Hussein amul ci benn xeer boo xam ne lu dul ni boo ko yëkkatee di nga fekk ci suufu xeer bi mu takk deret am na ñu bind lii ci téere yi xamal ko ni ay kéemtaan la yi nga xam ne amoon na ci keroog ba ñu reyee kii nga xam ne mooy imam Hussein am na it ne ba ñu reyee imam Hussein bés bi nga xam ne rey nañ ko adduna bi lëndëm na ñetti fan yoo xam ne kenn munta xam ci luñ nekk ba ñu jàpp ne sax dañoo jàpp jant bi nga xam ne buñ jàppee jant noonu lay mel ni muy lëndëmee adduna wépp lëndëm na ñetti fan yoo xam ne rey imam Hussein bee ko sabab ala kulli xaal nii la imam Hussein mujjee ak njabootam gi am na ay woy yu bëree bëri yoo xam ne borom xam-xam yi woy nañ ko tagg ko waaye imam Hussein daal mujjee na sahid ca Karbala njabootam gi kon mbokk yi xew-xew bi moo doxoon diggante Yazid ibnu Muawiya ak ki nga xam ne mooy Hussein ibnu imam aliyin ibnu abi talib ginnaaw ga Yazid dundaatul lu bëri ginnaaw Hussein ndax ñeenti at rek la defaat ci kaw suuf moom it mu daal di génn àdduna ci noonu doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad ibnu Yazid jël xilaafa gi ci moom noonu ñu koy toppalante ba banu Umayya ku jóg sa doom toog wala sa mag wala sa rakk ba ni nguur gi jóge ci seen loxo dem ci abbasi yuna yi ñoom it muy taarix bu gudd boo xam ne yeneen jotaay lay laaj kon nag lii mooy li nga xam ne fas yéene nañ ko yéene bokk ak yéen ci weeru muharram ci nakar bi nga xam ne moo ci dal jullit ñi la ca topp it mooy ñu ngi ci weer woo xam ne am na tanbih buñ ci bëgg a def mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy créer ci tamxarit bisu tamxarit bi nga xam ne ci la ñu faagaagal imam Hussein ak ñam àndaloon muy cere yeeg ya ñu demee ak tusngalu yeeg donte ni am na ay borom xam-xam yu ci bind waaye daal lu gën a wér te gën a sax ci sunna mooy yañ cay def yëpp góor sol ci yëre jigéen sol ci yëre góor ak wër di kii ak yooyu yëpp sunna saxal ko lu sunna saxal daal mooy wor ci bés bi ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon defee waaye bu weesoo loolu du bisu mbégte du bisu feet te it nag na ngeen yeewu bu dee feet la dañ koo war a feetu ndax at mu bees ni xanaa kay ci bés bu njëkk bi moo gën a yellu ngir ñu feetu ci waaye nekkul ci fukkeelu fan bi wala juróom-ñeenteelu fan bi yaakaar naa même ñi nga xam ne ci mbirum aduna rek lañ tënku bu ñuy feetu seen at mu bees jàpp naa ne ci bés bu njëkk bi lañ koy feetoo waaye duñuy dem ba ci fukkeelu fan ba kon loolu ay bidaa la yoo xam ne dañ koo créé am na sañu dem ba àgg ci ne waa banu Umayya keroog ba ñu reyee Yazid ñoom ñoo créé xeetu feet yi mel noonu waaye loolu amuñ ci dalil bu wér boo xam ne mënees na ci sukkandiku moo tax duñ ci sori ala kulli haal daal du bisu mbégte bis la bis boo xam ne nakkar a ci amoon donte ni am na yeneen bis yi am nakkar waaye nakkar bi dafa jooyloo woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon nag lu jooyloo yonente bi war sa neex kenn te yaakaar na képp kuy jullit sa pas-pas rafet mbir mi dina la metti ba fu metti yem donte ni wéy na passé na waaye nag du musa dañ ci xol yi kon nag mbokk yi foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi di wax ni yàlla na suñu borom nangul ñu nangul leen defal ñu jàmm ak tawfiq ci at mu bees mi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci jëmm ji xeebu ji doon wax la in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa alayhim assalam. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.